xaw jàmm man maa ngi ñaan sénégalais yi te man politique itteelu ma waaye teewul nag dinaa ñaan sénégalais yi bépp député boo xam ne yëkkati na kàddoom ci mbirum góor jigéen ñi ba ngeen xàmmee ko léegi watey député yi ñooy kookee bu leen ko wateel moom daal maa ngi koy ñaan te itam ku dégg kàddu gi ne ko jottali ko déggul te itam ku am message bi na ko denc ba wate yi ñi heure bi ñu war a wateel député yi ñëw ñu génnewaat ko képp koo xam ne ab sénégalais nga ab jullit xaw jàmm man maa ngi ñaan sénégalais yi te man politique itteelu ma waaye teewul nag dinaa ñaan sénégalais yi bépp député boo xam ne yëkkati na kàddoom ci mbirum góor jigéen ñi ba ngeen xàmmee ko léegi watey député yi ñooy kookee bu leen ko wateel moom daal maa ngi koy ñaan te itam ku dégg kàddu gi ne ko jottali ko déggul te itam ku am message bi na ko denc ba wate yi ñi heure bi ñu war a wateel député yi ñëw ñu génnewaat ko képp koo xam ne ab sénégalais nga ab jullit xaw jàmm man maa ngi ñaan sénégalais yi te man politique itteelu ma waaye teewul nag dinaa ñaan sénégalais yi bépp député boo xam ne yëkkati na kàddoom ci mbirum góor jigéen ñi ba ngeen xàmmee ko léegi watey député yi ñooy kookee bu leen ko wateel moom daal maa ngi koy ñaan te itam ku dégg kàddu gi ne ko jottali ko déggul te itam ku am message bi na ko denc ba wate yi ñi heure bi ñu war a wateel député yi ñëw ñu génnewaat ko képp koo xam ne ab sénégalais nga ab jullit